gis ngeen problème yi nga xam ne yéen a ngi koy am ci seen sëy yi ci seen biir kër yi ngeen koy génnee ci internet bi yaakaar ne loolu moo koy faj lu mu leen yàqalul mënu ko defar parce que benn est-ce que bi nga génnee ci internet bi wax ne sama jëkkër mi ngi may dóor wala lii est-ce que nit yi ñi nekk Sénégal est-ce que am na kenn ku taal otom wala ku daw ñëw fekk foofu sa jëkkër jàpp ko bul dóorati kii la laa la wax xuloog moom est-ce que am na kenn ku ñëw pour faj ko police ak gendarmerie ñoo ngi ci dëkk bi lan lañ fiy jëriñ pour yooyu noonu pour kuy dóor ak kuy sàcc ak kuy def naka sudul noonu sa jëkkër bu fekkee da lay dóor ba sonal la ba nga jàpp ne ëllëg mën na laa rey mais demal ci yoon am na nga dem ci yoon ndànk mu yem ci seen famille lan la sama jëkkër daf may dóor yoon dina ko lijjanti loolu noonu mais amul ñun ñii ñëpp di seetaan kenn ku mun a taxaw dem ñëw foofu ñëw sa kër yow lijjanti ko nekk diw kii bu ko dóorati boo ko dóoratee maag yow la amul kenn ñun ñëpp dañuy taxaw yor suñu téléphone nekk suñu ginnaaw téléphone yi di wax te am na jigéen ñi nga xam ne ñu ngi fii Sénégal di sëy seen jëkkër su leen joxee añ suba ginnaaw suba amuñu reer ginnaawaat suba amuñu ndekki dañ koy lijjanti te ñu ngi toog yow su yàlla defee yaa ngi toog sa kër yaa ngi am sa kër fayoo luyaas yaa ngi yor sa oto di dawal foo bëgg a dem da nga fay yóbbu sa bopp toogal nga muñ te xam ne loolu la yàlla dogal te damaa jàpp ne man ay dóoru mbër dóor non buñ ko defee jigéen dina tal leneen lu dul yor téléphone am di live yaakaar naa hôpital la koy nett liggéey parce que man mbër boobu nuyonte nañ mu jàpp sama loxo sama baaraam bii di foo ak man de fo bës ko nii ba bi ma ñibbisee si kër gi billaahi sama baaraam bi dafa continuer di metti ba 24 heures la def affaire bi seddul waxuma laa nag mbër boobu war a jàpp jigéen war koo dóor man samay gis-gis la nag ku nekk ak sa gis-gis mais man damaa jàpp ne ay dóoru mbër xajul si jigéen bu ñu ko defee jigéen dina tal leen lu dul toog di live ba pare live boobu noonu moo amul benn njëriñ seen sëy dee leen ko régler ci ñi ko takkoon parce que sëy bi nga xam ne bañ koy takk ñi ngi woowoon papa yi kële papa yi kii ñu toog waxtaan reetaan jënd guro ku nekk lekk naan mais woo leen ñi nga xam ne ñoom ñoo takkoon sëy bi ñu ñëw lijjanti sëy boobu noonu mais ñun ñi nekk si internet bi nga war a def sa vidéo ñu war a commentaire ku nekk wax lu la neex ñi xamal la nga am ay doom yu mag ëllëg say doom màgg ñu naan sa yaay doon def fii live di xuloog sa papa loolu daal dara jaru ko quoi wax dëgg fa yàlla maa ngi ñaan nag jigéen du sax ñi siiw kese mais bépp jigéen bi nga xam ne yaa ngi sëy su fekkee sa jëkkër daf lay dóor wala mu lay def naka sudul noonu bul mu sa génn ci internet bi parce que ëllëg tamit lu jara sóoraale la demal ci yoon am na soo demee ci yoon moom daful jinne jàpp ko dinañ ko lijjanti ne ko kii ngay dóor bàyyi ko su ko mënul bàyyi mais nga tas fekkee ay dóor mais jar na ko nga tas moo gën nga nekk sax ci internet bi di wax ëllëg say doom maa ngi nekk ay grand lan la sama papa ak sama yaay doon xuloo fii ci internet bi sama papa ko doon dóor sama yaay laay fal ko loolu daal dara jaru ko quoi li ma wax nii yépp nag sama yoon nekku ci damaa wax sama xalaat rek